wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. gis nga xalqa baa ngi noonu alxaq rabia wa 20 kalima maa mi ngi noonu mbokk yi. لمن تركعين كلمة kalima maa loo tax ngay rokoo mu ne ko dama lay rokoal yow mi nga xam ne yaay sang xale bu Potifar ma لسيدا حط شأنها وانكسرت sang bi daal moom ay atam jeex na dooleem dem na xalaatam dem na kooku ab mooy sang bi léegi sang bi سيدتي لا تبالغي في لوم bul نفسك xuus di أبدا yedd sa فأنت bopp تبقين دائما السيدة ndax زليخة yow ñun la بنظرنا ab sang lañ la jàppe ba léegi وشأنك في كل يوم أعز ni nga mel tey moo ñu dàqal sax na nga meloon bu njëkk ak a neexoon nga teew اليوم أقيمت مراسم tey jii lañ doon العشية denc ودفن Amin Xawtib Asaali علمت ذلك لكن مزاجك waaye man sama melokaan dafa ñaaw léegi وما الفرق عندي بين Amin Xawtib mi ak Amin Xawtib mi fi nekkoon ñoo yem ci man آخر لكن كان ne ko waaye da nga war a teew parce que yaay jabaru buur bi كسائر نساء ndaxte yow أشراف ci مصر kilifa yi nga bokk da nga waroon teew tey biñ koy denc nag إن sama xol قلبي dafa nekk ci njàqare لا أحتمل su مشاركة nekk mënuma teewee jotaayu keneen ndax mënuma kaa déggu وماذا عن waa مراسم léegi حفل تتويج suba nag الملك jotaay bi nga xam ne nag ci la ñuy fal buur bu bees bi noo ko gisee yow أنا مجبرة على man المشاركة waa lu ولكني لست على teewaay bu sama teewaay dafa war waaye nag nekkuma ci melokaan wu ma mën a teewee نساء الأشراف waaw man xaw ma nu may def mbokk yi gis ngay noonu daa mel ni mbaxana buur bay nekk noonu buur bu bees bi gis ngeen nekk ni nag organiser nañ palais bi armée bi yëpp ñëw nañ ndaxte dañoo war a fal buur bu bees muy Amin Xawtib Arabia waa labbe yi ñu ngi noonu soldaar yi tamit ñu ngi noonu أين فرد؟ هل نفرتيتي هي الآن؟ léegi Nefertiti est-ce que mooy sangu léegi jigéenu dëkk bi yëpp mu ne waaw waaw جميلة te جدا dafa rafet sax di nga ko gis mooy soxna si buur bi léegi mooy soxna si Amin Xawtib Arabia Zuleyxa nii la mujj mel kon هذا ما lii moo ko جنته teg على boppam de نفسها nu mu mel rek moo ko عزيزتي teg boppam لقد سمعت أن léegi naa ne Amin أمين Xawtib الرابع Arabia لا يعترف أصلا لآمون بالربوبية nangulul dara ci yàlla it gëmu leen فيرضى اليوم إذن أن يقوم léegi kon loolu bu fekkee gëmu leen kon Alex Maaw nan la mën a jëlee mbaxanam di ko teg ci boppam kon loolu du muskila parce que ci aada yi dëkk bi buur bi Alex Maaw nga xam ne moo jiite li nga xam ne mooy église bi ñoom ñaar moo ki jiite armée bi ñooy jël mbaxana buur bi tegal ko buur bees nee na ko man gis nga Binaaruus li mu wax nee na wóor na ma ni ay changement yu bëri ay soppeeku dana am bu buur bi góor bi toogee ku ndaw bi بآمون وآلهة ko الماضي waaye moom de gëmul yàlla yi moom وهذا الأمر سيجب dina ko له indi jafe-jafe nag مشاكل. ñàkk gëm buur bi ñàkk gëm gi mu ñàkk gëm yàlla yi muy église bi dana ko indi jafe-jafe loolu day foog mosoo dégg mooy wane ni buur baa ngi ñëw kilifa gaa ngi ñëw nga ñëpp rokoal nañ ko ñaar ñoo ko dar muy Alex Maahu bi jiite église bi cay labbe bi gën a mag di sëriñu dëkk bi ak ki nga xam ni moo jiite armée bi muy Potifar ñoom ñaar ñoo jiitu noonu waaye gis ngeen ni buur baa ngi noonu nekk ci digg bi muy Amin Xawtib Arabia daal di doon baayam nag yaayam féete ko nële ca càmmoñ ga waaye soxnaam it féete ko ci ndejoor bi ñu daal di koy accompagner ngir nag war koo jox ndonol baayam war koo solal mbaxana buur bi li nga xam ni moom la baayam jiite woon ñu delloo ko ci loxoom. mbokk yi dinañu am day benn aaya bu ñu gunge tey incha allah te mooy aaya 43 ci suratu Yusuf wa qaala almaliku inni ara sab'a baqaratin siman ba mu jeex loolu mooy aaya bi nga xam ne mooy gunge tey jotaayu ñaar fukkeel bi ak ñeent incha allah gis nga Alex Maaw mi ngi noonu nag ba tey ne
def aada yi nga xam ne moom lañ doon loo ñu defal buur bu toog bees yow mi nga xam ne yaay yàllay niil muy dex bu mag gi mu mag yow mi nga xam ne yaay yàllay kilifa yi nekk mu yëpp ci Misra yëpp yow Amun yow yàlla yi yow mi nga xam ne yaa mayoon Firawna yi seen doole yaa leen ko mayoon niil yaa ko may ak seddaayam ak neexaayam muy dex bu mag yaa may Misra màggaayam montagne yi tamit yaa leen may seenu kawe ñu ngi lay ñaan nga may xale bii nga xam ne mooy àtte dëkk bi tey te muy Amin Hawti Arabia mu am katta goo xam ni moom la kattan gi buur yi amoon ak may ko teraangay niil ak li nga xam ni mooy kawe lépp luy montagne yi muy pyramide yi na nga ko aar te musal ko ci lépp loo xam ne ay noonam lañ ci kittee yi mirtaani yi ak ayu waa sowu yàlla na nga ko defal ak kawe yàlla na nga not waa ji ci ñëpp ñu ko da nga may tamit yeneen yàlla yëpp ñu aar ko ci kanamam waaye aar ko tamit ci ginnaawam loolu lañ lay ñaan allahu akbar waaye mbokk yi kum doon ñaan kan la doon ñaan ak kum doon ñaanal mi ngi doon ñaanal xale bi ñoo Amin Hawti Arabia waaye mi ngi doon ñaan ki nga xam ni mooy seen yàlla yi ñu gëm moom ñu solal mbaxana ñu dindi mbaxanam ndaw ba léegi nag di ko solal mbaxana buur bi nga loolu mooy seen aada ki nga xam ne mooy jiite église bi di sëriñu dëkk bi ak ki nga xam ne mooy jiite armée bi muy ñaari force yi force spirituelle bi ak pouvoir bi ñoom ñaar ñooy boo daal di solal buur bi mbaxanaam waaye gis ngeen tamit ñëpp di ko ndokkeel ñu ngi noonu naan ko ñu ngi lay ndokkeel yàlla na nga barkeel yàlla na yan bi woyof yàlla na nga dal nga fleur yi ñu koy jeté ñu ngi noonu waaw ñun lii bu ci jotee yàggul ci mariage lañ koy def waaye Égypte ngeen gis ni ñoom yooyu yàgg nañ ci moo tax ñu tudde ko berceau de l'humanité ñu gàngunaay gi nga xam ni mooy gàngunaayu ak nit dëggan muy foofu la gën a foofu la doore wala dale waaye mbokk yi gis ngeen du lay soppeeku na léegi de soppeeku na waaye mbokk yi ñu dellu ca kaso ba nag xool ndaxte Youssouf ñi mu dëkkaloon ñi mu nekkal ca kaso ba nekk ay architecte ak ay grand technicien yu mag ñi ngi ci nee na ko li nga defar rafet na de لقد أظهرت yow ببراعة مهارتك xam-xam الفائقة ak في yeewute بناء feeñ na هذا tey البيت. fi mu nekk nii لقد كنت nee naa ko معمارا man في السابق architecte laa woon شيدت الكثير من المباني في مصر. tabax yu rafet yi ngay gis ci dëkk yu ci حالنا bëri maa ko جميعا defar كحالك نشقى كثيرا في mu ni إعمار waaye ñun de دار dañuy sonn الدنيا ci tabax التي këru سوف نرحل àdduna عنها. dañuy sonn ci tabax àdduna di ko taaral gis nga mi ngi commencé placé tamit ba tey waaye daa mel ne am na ñu indi xibaar de خبر مهم يوزرسيف exercice إن الخبر الأهم للناس في الدنيا هو nee na ko الموت am nga lu والهلاك. mu ni am na xibaar de mun ko xibaar daal xanaa mooy ci bi mu ci wàllu préparé de rek رحل أمن حوتب Amin الثالث Hawtib إلى الغرب Thalith denc nañ ko وأمن حوتب الرابع tey العاش. jii Amin Hawtib Rabia moom lañ jox nguur gi حمولة الخبز والزاد سمعنا nee na ذلك ko loolu ñu dégg nañ ko ci armée bi إن مركب العرش والحكم nee na ثابت ko ab واقع atte ak nguur luy sax la إنما الراكبون هم من يتغيرون waaye عن nguur الدوام. daal dëgg mooy ki nga xam day soppeeku ko soppeeku rek ku dem keneen ñëw فيوم tey Amin لأمن Hawtib حوتب الأول amoon na bisu Amin Hawtib bu njëkk ba Amin Hawtib ñaareel bu ñetteel bi tey واليوم دور Amin أمن حوتب Hawtib bu الرابع. ñeenteel moo fi nekk tey رأيته bi عندما كنت bu mu ne طفلا. kooku nag jot naa koo gis ba ma nekkee xale أظن أنه waaye أصلح moo من gën Amin الآخرين. Hawtib bi fi jaatoon a jaar nag xale bi moom moo gën moom هل ndax تسمع mu dégg nga li ma السماء؟ wax لقد ترك أمن حوتب الثالث Amin داره Hawtib Thalith ودياره bàyyi na ولم këram إلى comme ni غير waa ji رجعة. defaree palais bi noonu noonu ko bàyyi dem yoonam ndeysaan gis nga waa ji architecte la gis ngeen mbokk yi ñi ñu fi denc ci kaso bi ñëpp ay tedd lañ ñëpp ay bopp lañ moo tax malaaka bi ni ko woon sa borom dafa bëgg nga des ci palais bi am ñoo ànd nga des ci kaso bi am fa ay nit yoo àndal ci ni nga war a liggéey adduna bi ëllëg boo génnee kaso bi moo tax ndekete ay technicien ak ay architecte ñoo fi nekk
waaye tamit li nga xam ni ay ingénieur ñoo fi nekk ñi nga xam ne ay kilifa yu mag a mag lañ ñu am xam-xam dañ leen yu ba dañ leen tuumaal ci leen waaye mbokk yi daa mel ni buur ba jël na nguur ga waaye ma nga tëdd di nelaw ma ngay gént nag allahu akbar mbokk yi géntu Amin Xawtib ar-Rabi' bi tàmbali na lan la gént alquran danañu ko nettali mooy yàlla wax subhanahu wa taala ci alquranul karim ni wa qaala almaliku inni ara sab'a baqaratin siman ya'kuluhunna sab'un ijaf wa sab'a sumbulatin xudrin wa uxra yabisat ya ayyuha almalu aftuni fi ru'yaaya in kuntum li ru'ya ta'burun ngeen mbokk yi li mu njëkk première gént gàngoog géej gi maanaam dexu niin fees bay tuuru waaye am ay nag yu ci génn wàññi leen mbokk yi nag yaa ngoog ñeent a ngi nii ci kanam wala ñett a ngi ci ginnaaw ñeent a ngi ci kanam mooy juróom-ñaari nag la génn juróom-ñaari nag yoo xam ni niil dafa fees bay tuuru dex gi ñuy juróom-ñaari nag yu duuf di ci génn nag ñu ngi noonu fi ñu génne mbokk yi gis nga gént gu rëy ngoog buur bi dafa toog rek guddeem gu njëkk ci rek mu gént li juróom-ñaari nag yu duuf génn ci dexu niil mu fees dell bay tuur waaye da ngeen gis lu mu àndal de dex gaa ngay tuuru dex gaa ngay dellu mbokk yi dex gaa ngay dellu di fer gis ngeen de ndox maa ngay dellu allahu akbar xool leen pyramide yi montagne yaa ngi ne la ci ginnaaw waaye gis ngeen dex gi fer na léegi dex gi fer na woo koŋ waaye daa mel ne am na lu ca génnaate allahu akbar yeneen juróom-ñaari nag ñu ngay génn nag ginnaaw ba nga xam ne dex ga fer na woo koŋ yeneen nag a ngi génn allahu akbar moom la yàlla wax ni loolu la buur ba wax ni buur bi dañu gis naa juróom-ñaari nag yu duuf génn ci dex gi di lekk juróom-ñaari nag yoo xam ni juróom-ñaari nag yu duuf juróom-ñaari nag yu yooy di leen lekk gis nga moom la gis nga juróom-ñaari nag yu yooy yi ñoo génne ci fi nga xam ni mooy dex gu wow gi léegi nag ña ngay lekk nag lan gis nga ma ngay wan nag yi nga xam ne dañoo duufoon kon nag yu yooy ya ñooy lekk nag yu duuf ya allahu akbar gént gaangoog de loolu la wax mu ni gis naa juróom-ñaari nag yu duuf juróom-ñaari nag yu yooy di leen lekk gis na de woote wàllu yónnee nañ nag woo Côte d'Ivoire ndaxte bàyyam nee na ko woon Amin Xawtib Thalith mi gaañu nee na woon na xale bi lu la jaaxal rek wala sam yëpp mbir dee ci diisoo ki nga xam ne mooy Côte d'Ivoire yéen ñan la ngeen fi wut ci guddi gi ci kilifa gi ñuy wax Amin Xawtib ar-Rabi' fa lañ jógee dañoo yónni benn yónnenti ci Alhimaahu taxaw leen ma waxtaan ak ma wax ko Baryamun moo topp ci Alhimaahu kon buur bi gént na woote na nag pour daje am ñu xool na la ñuy waxtaane nag fan la ñëw ci église bi ماذا تريدون في هذا الليل ما الأمر lu xew لقد رأى إله مصر yàlla ji من حوتب الرابع مناما وقد طلب gént goo xam ne da koo yéem إلى القصر من mu woo أجل nag تعبير mu ni رؤيا nañu woo Amin Xawtib
nañu woo kii وسوف pour mu ñëw nag أخبر في الحال جناب الإخماه. dana ko waaw demal maa ngi ko danaa ko wax alixmaaw nee na kon buur bi dafa gént ku ko yéem mu ne nañu woo alixmaaw pour mu ñëw firal ko gént gi comme que mooy sëriñu dëkk bi. سيدي إن لم تكن حالكم على ما yow day يرام sa فسأطلب wér gu yaram demeewul noonu أسأله أن يعفيكم te nga bàyyi ma yónnee wax ñu ñu jéggal la rek لا ñu jéggal la nga toog comme que wéroo بوتيفار لم يطلب من آلهته العذر أبدا nee na حتى ko هذه Potifar nag du joxe في ngant تنفيذ أوامره. ci mbir yu demee nii المرض ليس حجة للتلكؤ في تنفيذ waaw الأوامر. ñun rek dañuy dox ci wéyal ndigal قل لي ما wax القضية؟ ma lu xew لا mu أدري. ngi xaw ma gu mu lu xew هورن هوب يقول إن Orin الأمر Hob daal مهم. nee na mbir mu am solo la هل ترى كيف حرمونا xoolal rek ni ñu النوم xañe ay في nelaw منتصف ci guddi gi الليل yàq nañ ألم ci يكن nelaw yëpp حريا بأمن حوتب mënu انتظار woon Amin Xawti mënoon a الصباح bàyyi ba suba ليقص رؤياه على bu ko defee ñu المعبرين. woo firikat yi ñu firi ko nelaw rek ndeysaan lekk ak nelaw هيا أخبر بعض xam nga nitu المعبرين yàlla mbokk yi du fanaanee nelaw ba bay kii de إلى القصر مباشرة. nee na ko léegi هيا waxal أسرعوا. firikat yi gént yi ñu fekk ñu ca pale ba gaaw tet allahu akbar waaye buur bi gis ngeen ko mi ngi baagante rek ndaxte mbir mi yéem na ko moo tax ab yan dafa diis ab yan moom عالي المقام بوتيفار Potifar والكاهن ak ki nga الأعظم xam ni mooy ألفماه Alexmaahu يطلبان إذن ñu الدخول. ngi ñaan ndigal pour dugg si kon am nañ ndigal kilifa gi yàlla ju mag yi Amin Xawti saab na dund ak jàmm لقد قلقنا عليك يا جناب الحاكم. ماذا lu حصل؟ xew baa jàmm la نرجو ألا يكون في الأمر ما يسوءكم. lu xew daal yaakaar naa du nekk lu ñaaw moom رأيت damaa حلما gént عجيبا ku yéeme قد يكون mën naa ñaaw سيئا mën naa andi ñaaw mën naa nekk lu bon nag waaye man tamit mën naa nekk lu baax it وقد يكون mu حلما mën naa nekk tamit gént goo xam كاذبا gént لا fen la mën naa bañ رؤيا الحاكم لها تأويل loolu daal mën nañ koo firi de gént gi mu gént بل mën هو nañ ko الخير والصلاح. ah yàlla na ci aw yiw topp rek لقد أرسلت بطلب المعبرين yóbbante naa nag pour سيصلون ñu في wool الحال. ma ñi nga xam ne ñooy firi gént ñu ñëw مهما كانت فقد أصابتني بالهلع. mbokk yi gis ngeen xel mi dem na ca kan Binarus xel mi dem na ca abu bis moomu ñu wékkoon gis ngeen boobu ba léegi nam toll waaye xam na ni kon am na ko war a mën a firi gént gi mbokk yi gis ngeen ka ñu wékkoon ba tey وأنت waane بناروس Binarus فتأويل رؤياك هو أنك ñu بعد koy fàttali ko ne ko أيام ginnaaw ñetti fan di nga ستعود delluwaat إلى الأولى ca buur ba yoraat ci ترتفع liggéey مكانتك nga وتنال jëlaat عزة sa لك teraanga سقي الملك ابن حوطب. بيلاروس wala gis nga la ko buur ba la ko Yusuf waxoon lay fàttaliku nii أولست أنت xanaa du yaa ñu doon jox ساقينا yaa ñu doon yaa yoroon suñu wàllu naan خدمتكم عالي ak المقام. kay liggéey rek la lay wéy de gis ngeen mbokk yi loolu Binarus di fàttali kon xam na ni gént gi Yusuf war na ko mën a firi waaye nag Abu Pis yow nag moom فستصلب بعد ñetti 3 fan أيام boo génnee ci kaso bi danañ la wékk وستبقى muy معلقا la nga على xamee ni الحال بينما mooy fayuk تأكل say الطير jëf من رأسك waaye فهو picc yi جسدك. danañ lekk la nga xam ni mooy sa bopp loolu mooy sa gént يوزرسيف. ما أوفاني بالعهد من الذي مدلوما قطعته كل ليوزرسيف رجال بتذكير الملك. la ma waxoon ca buur bi sax fàtte woon naa ko مضت 7 سنوات. te mbokk yi xool leen سيدتي raw na fi الموقرة، أظنني أعرف السبيل man إلى naa تأويل xam naa yoon wi nga xam ne وتعبير moom la ñu الحاكم. firee gént gi إذا soo ma سمحت joxee ndigal daal dinaa wax ñu fi dinaa ni ñu ku ko firi xel ma dem na ci Yusuf جاء ñu المعبرون. koy firi no ñëw nañ لا حاجة لنا في تعبيرك. soxla ñu sa firi yow toxal fële firikat yi gént ñoom ñëw nañ يحيى حاكم مصر الإله yàlla yu misra bu mag bi Amin Xawti ibn Arabi na dund ak jàmm هؤلاء أعظم ñii mooy معبري الرؤيا في مصر. mooy borom xam-xam yi gën a mag ci أطلب misra من di جناب mani الحاكم te أن يقص ministre رؤياه gént عليه kon bu ko defee na معبر leen firi المعبد في تأويل الرؤيا. gént رأيت 7 بقرات سمان خرجت من النيل البراق damaa gént juróom-ñaari ثم gile أخذت juróom-ñaari على nag génn شاطئ ci النهر ci niil bi ci dex gi ثم رأيت أن النيل قد جف waaye jékki-jékki rek kii bi daal di وخرجت من feraat أرضه 7 بقرات ba عجاف mu feree ba pare juróom-ñaari nag génnaat fa yu yoo xam ne dañoo yooy وهذه البقرات العجاف
juróom-ñaari nag yi nga xam ne dañoo yooy بقرات السمان ñoom ñoo lekk juróom-ñaari nag yu duuf yi بقرات السمان ay nag yu duuf ah gént gi moom allahu akbar gént gaa ngoog de loolu ak aliment wax ni ko waxal li nga gént ñu firil la ko tet ñoo gën ñooy firikati gént yi gën a mag ci dëkk bi nag waaye mbir bi daa mel ni jaaxal na leen de إن أذن لنا جناب aliment wa ko muus la boo leen joxee ndigal daal فإن المعبرين يودون التشاور xam naa damaa yaakaar daal dañoo war a waxtaan seen biir daal bala ñu koo firi أنا لا أمانع ne loolu terewuma leen يتفكروا ويتدبروا ما بدلهم nañu xalaat li leen seen xel jox ñu wax ko gaaw may naa leen nga gars yi Yuusuf de ko musaan dikkal moom wax ko ci saasi waaye gars yi xalam nañ seen xel dara jàppul dara léegi aliment wu ku muus la mu ni daal damaa bëggoon nga may leen ñu ظاهرها أنها صادقة mais gént gi moom dëgg la أن يأتي بتأويلها waaye kan mooy indi gént firi bi nag ku ko xam هذه الرؤيا ليست كاذبة du ay fen de am na de gént لا de يخطر ببالي أي man de sama xel mi jàppul dara تفسير waaye firi bi daal man xawma ko لماذا انقطع جوابكم؟ lan moo tax tontuwu leen لا يخطر في بالنا man de sama xel dara demu ci lu mën a firi gént gi قولوا أضغاث أحلام nee leen ay gént neexitu gént nelaw rek la wax leen loolu adxaasu axlaam wax leen loolu wax leen nelaw yu neex la rek loolu daa mel ni génnewu leen ci de mooy yàlla wax ne qaalu adxaasu axlaamin wa ma naxnu bi ta'wiili al axlaami bi aalimin ca aaya 44 ba tey ci suratu Yuusuf loolu la leen kii wax de باعتقادنا أن رؤيا جناب أمن kilifa حوت gi هي من gént أضغاث gi الأحلام ci adxaasu axlaam la bokk mooy ومن الرؤى deesi di nelaw المضطربة rek والمشوشة waaye ay dafa leerul tamit تأويل أضغاث الأحلام te firi ay gént nag yoo xam ne adxaasu axlaam la mooy gént yu deesi di nelaw ñu mënuñu ko firi xamuñu ko الأفضل لكم أن تعترفوا بعجزكم عن da ngeen a war a wax daal li ngeen li leen war daal mooy ngeen nangu seenu tële rek إنسان عاقل يدرك بسهولة أن ثمة تعبيرا لهذه الرؤيا nee na ko est-ce que doomu nit ku dëggu dana wax mbir mu yombe ni الموقر يعلم أن معبري الرؤيا هؤلاء ñii di ماهرون firi gént gi daal وذو خبرة ñoom borom أنا xam-xam yi لا mag lañ أشك borom على expérience lañ الإطلاق في ci مهاراتهم sàkk amul nii xam naa ñoom لا ñoom شك yeewu la لو ñu أن xam lañ رؤيا جناب الحاكم صادقة لأخبروه بتعبيرها xam naa bu ko xamoon danañ leen أنا ko wax أطلب sa منكم xel daal تأويل رؤياي li ma bëgg daal mooy ngeen وأنتم firi عليكم أن gént تأتوني gi بالحقيقة wax leen ma dëgg gi عليكم loolu laa bëgg بالهدوء جناب na nga الحاكم dal nag هذا dalal يضر بصحتكم lii day lor sa wér gi yaram baaxul ci yow أنا يمكن أن أطلب من جناب maa war الحاكم bàyyi leen ma sax أن ñaan kilifa gi يعطيكم مهلة mu may leen tuuti ngeen dem dellu xalaat nag لا شك أن رؤياي صادقة sikki sàkk لكن nekkul ci ni هؤلاء sama gént أفشلوا gi من أن moom يتمكنوا من تفسير رؤياي lu am la damaa yaakaar ñi mënuñu koo firi rek بطلب من mbokk yi السيدتين ngeen nee na kon dina léegi sàkku سوف ci أمهلكم comme li ko yaayam sàkku léegi Lakin dana ko may yajibu buur an dana ko may tufassara fi aqrab jabarkat yi bu ko defee ñu dallu tuuti may na leen ngeen dem xalaat li nga xam ni moom ngeen jàpp ci fi gént gi daal di koy firi kon buur bi may na leen benn diggante ginnaaw bi nga xamee ni yaayam sàkku na ko ci moom mi ngi noonu إنك قلت شيئا لكنت dégg ngeen li waa ji wax nee na bu fekkoon wax nga dara sax ñun da nga ñu هل muccal أخبر هؤلاء أن جناب يوزرسيف waaye mbokk yi ba tey dinaa rus mi ngi xalaat يمكنه أن nee na man يأتيهم xam بتأويل naa ni xalaat naa ni ki ko mën a firi kenn rek la muy لكن Yuzarsif لا waaye nag هؤلاء ليس أي منهم من waaye أصدقاء يوزرسيف ñii ومحبيه duñ ay xarit Yuzarsif amuñu kóolute ci moom gis nga ma ngay dund ak njabootam nag السيدة نفرتيتي لم تأذن neen Nefertiti jox moo ndigal pour ma firi gént gi لقد ظنت أنك أنت من يريد أن يعبر الرؤيا بنفسه daa yaakaar ne yow yaa ko mën a yow lay wax pour nga firi ko rek تعبيرا daa yaakaar ne yow yaa ko bëgg a firi moo tax تخبر الآخرين moo إذا tax لو ومن moo tax joxu la ci ndigal kon kan lay xibaar أخبر بوتيفار الذي رمى Potifar laa koy jox السجن Potifar laay expliqué li nga xam ne moom moo denc بدمائه moo tuuj moo denc kii bi ci li nga xam ne moom moo denc moo tuuj moo denc kii bi ci kaso bi wala ndax Amin Xawtib سوف أفعل ذلك بالتأكيد nee na léegi daal li nga war a def daal mooy nga fexe ba tudd ko Yuzarsif rek ñu xam ko pour nga wax leen dëgg rek ñu mën laa kii mu ne waa dinaa ko wax منذ 7 سنوات خلت juróom-ñaari at a ngi nii lan ma yóbbante woon ci bor man dama kaa لا أدري لما fàtte نسيت ذلك man li tax ma fàtte loolu man xaw ma ko metti na ma trop nag لقد دعاني إلى دين التوحيد woo na ma ci diine wéetal yàlla أخبرني بتأويل رؤياي على أحسن وجه وكل firil ma ذلك sama اللطف gént nam كل amee ذلك الحنان
cofeel googu mu am ci man mbëggeel googu mu am ci man ak ni ma yërëme ba firi ma gént gi man la nga xamee ni aajoom la fàtte naa ko koo defal waaw man kon fàtte naay aajo yonente ba yàlla ma yàlla rëbb ay waay yàlla na am rëbbeel waay ay waay tooñ naa sama bopp nan laa mën a jàkkaarloo Yuzarsif di wax ak moom بيلاروس هذا النسيان ليس قابلا للغفران أبدا. nee na ko yow kay fàtte gi nga fàtte kenn du la ko baal. كيف لك أن تنسى حاجة يوزرسيف nan nga mën a fàtte yu aajo Yuzarsif ca teraanga du la defal. seytaan mi yàlla rëbb moo ma ko fàtteloo. seytaane ma ko fàtteloo. léegi nag gàttañ lu boobu danaa ko defaraat. danaa ko remplacer. ah mbokk yi kon gént gu njëkk gaa ngi noonu. buur bi woo nañ ñi nga xam ne ñooy labbe yi waaye tële nañ mënuñu koo firi wala waneegum nañ ak tële waaye buur baa ngi géntaat ñaareelu géntam allahu akbar ah daa mel ni geneen gént gaa ngoog de lan la génn juróom-ñaari gub yoo xam ne dafa tooy fees dell juróom-ñaari gub yu tooy waaye gént yeneen juróom-ñaari gub yu wow gub bu ci nekk di lekk morom ba gub yu wow yi ñëw di lekk gub yu tooy ya allahu akbar waaw ويوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. يمكن الجزم بسهولة أن رؤيا سنابل القمح على علاقة برؤيا البقرات. juróom ñaari gub yooyu ma gisoon am na jokkoo gu mu jokkoo juróom ñaari gub yële waaye juróom ñaari gub yi nga xam dafa fees dell ca tooy am na tamit jokkoo gu mu am ak juróom-ñaari nag yi nga xam ne dañoo ñaari gént yu tegaloo ci ñaari fan yu tegaloo kon seen caaxaan yi bàyyi leen ko di wax naan adgaasu axlaam ay desiti nelaw la dama bëgg ngeen firil ma gént bu ngeen tëlee nag wax leen ma man na wax leen seen tële man dinaa seet ku ma ko firil léegi guddi gi tey gii laa leen may su ngeen ko firul yéen ñëpp laa dugal ci kaso bi ah mbokk yi gars yi nag ñeentoo nañu allahu akbar ñu ngi def débat bi nag man xam naa ne sa gént gi moom dëgg la si sàkkoo moom waaye ñii dañoo tële mënuñu ko de mënuñu ko firi kon luy pexe mi bu loolu amul إن لم تحصل على التأويل buñ ko firiwul daal li ngay def mooy فستتمكن من توبيخهم di nga am doole ci weer leen فرصة مؤتية لكسرهم bu ko defee tamit occasion la pour nga mën a jëflante ak ñoom معبد آمون أيضا bu ko defee tuutal leen xam ne ñoom ñëpp ñu doy di يمكنكم أن تبقوا مصرين في طلب تعبير رؤياكم bu ko defee ñu des ci jéem a firi gën kër ko man awma benn yaakaar ci nan danañ ma tontu man loolu man buur bi loolu la wax gis ngeen ma mbokk yi ña nga ca musallas yaak yooyu yëpp waaye xool leen ndax dana jariñ cay borom leel yi daal la ñeen war a wékk rek comme nañu wékk woon sa waay rek waaye mbokk yi ba tey Binarus mi ngi xalaat sàkk woon na soxna si waaye mi ngi sàkkuwaat سيدتي المعظمة أتسمحين soxna si doom ma may ndigal ma wax ماذا؟ loo bëgg a wax تريد أن تقول إنك تعرف da ngaa bëgg a wax ni man ngaa xam yoon wi ñuy firee gént nee na ko loolu waaw mën naa ko de xam naa ko de Binarus لا تتدخل في هذه الأمور bul jéem a dugg ci mbir mi dafa dangereux de إثارة سخط الحاكم bul jéem a feeñal mbiru atte bi buur bi wala sax ngay doyadel mbiram mbir mi moom xajoo fi diggante bi xajoo fi dangereux affaire état moom borom boobu ndaw bu mu ci dugg lu ngeen gis
تعبير هذه الرؤيا غاية في الصعوبة. لقد عجزنا عن تعبيرها. أقصد أن تعبيرها محال. سيدي أسألك أن تمهي لنا الليلة. Allahu akbar. mbokk yi lii du zulmaaniya. سأعمد إلى أرواحكم وأنتزعها danaa بنفسي. sukkandiku seen لقد ذهبتم بهيبة المعبد. nee na ko yóbbu ngeen suñu teraanga ak suñu biñute bi ñu amoon xeebloo ngeen ñu suñu bopp. waaye naa sukkandiku seen ruux nag ngir ñaanaat. وكذلك سحرة معبد آمون يطلبون من جناب الحاكم أن firikat yi يمهلهم ليلة ak njibarkat yi ñoom nee nañ nga mayaat leen geneen guddi. لن أعطيكم أية مهلة. dama leen may benn dal سنوات عسى أن تشيروا علينا ay بالحل في at ساعة nekk عسر. ngeen ak ñun. يجب أن تفسر war رؤيا ñoo génn الليلة. tey ci mbirum jafe-jafe war ngeen ci mën a génn ñaata at ngeen fi def. يا جناب ba tey amu leen الحاكم solution pour ñun yow kilifa gi. هؤلاء طليعة المعبرين وسحرة مصر ñii ñooy borom xam-xam yi الموصوفون. gën a mag ci إن أمهلتهم سيؤولون رؤياكم. لا boo leen تتحجج mayee rek danañ la firi sa génn. هؤلاء bu ma sonal جماعة يأكلون كالفئران ñii lekk يأخذون rek lañu المال mën خلصة ولا ينفكون dañuy jël يقدمون alal yi ثروات أهل مصر وعند ay الحاجة at ñu def ko ci إليهم Misra فإنهم يعجزون حتى عن النباح ñun ككلاب lott طيبة ci الشاردة. lu ndaw nii sax mënuñu ci dara ñaata at lañ leen dundal jox leen lu dul jeex kon réew mi lan lay xaar ci ñoom lan lañu war a defar réew رجاء عليكم ألا تغضبوا هذا ليس bul mer جيدا damay ñaan nga bañ a لصحتكم. mer lii baaxul sa wér على gi moom doom ji هؤلاء rek أن lay daan daal تتحرك اليوم ألسنتهم ñii dañoo war a ناطقة yëngatu tey بالجواب dañoo war a وإلا tontu li nga سأعمد xam ne moo إلى laa leen laaj إلغامهم على النباح ضربا وجلدا بالسياط. ñii buñ ko deful danaa yuuxu seen kaw ca naa leen حذرا duma ay yar جناب الخماو. Alex maa mooy اليوم tuleew sa لن bopp يكون أحد بمنأى من لدغتي. tey moom bu kenn لا fexe ba ma wan تستمرن loo في ma sama الدفاع bopp عنهم. bu leen jéem a défendre bàyyi leen ak man rek أرجو منك سيدي أن تبقى مسيطرا dama على lay ñaan نفسك. حالتك nga dalal تزداد sa سوءا. bopp sa melokaan yi ni ngay def nii baaxul ci sa wér خذوا gi yaram هؤلاء جميعا إلى السجن. waaye ñii yóbbu leen ngeen tëj leen waaye yóbbu leen ñi ngeen tëj لا leen يفرج عنهم إلا عندما يقومون بتفسير رؤياي. bu leen bàyyi mukk lu dul ñu firi ma ñu mën maa firi gént gi dañuy xalam ak a xalaat nañ ko xalaatee ca kaso ba mbokk yi buur bi mel سيدتي ba tey هل تسمحين لي بالكلام؟ Binarus ndax doom may ma wax من أنت؟ ماذا تقول مجددا؟ loo bëgg a waxaat أنا أعرف سبيل حل هذه المشكلة. xam naa yoon wi إني ñuy أجرؤ لها على solutionné mbir الكلام mi فجناب الحاكم غاضب بشدة. وهل أنت عالم bu ma ko بتعبير feeñalul buur bi dana mer ne da nga koo xam كلا xam naa ko أنا kay أعرف معبرا قديرا. xam naa ku ko mën a firi gént gi بيلاروس؟ Binarus الحرف حرج وخطير. mbir mi dafa garaaw إن de fi كان nekk nii قولك سخيفا فأنت المسؤول عن bu مصيرك. dee say bu dee sa mbir mi li nga wax du dëgg sa mujj du baax de ah mbokk yi soldat yaa ngi أنا noonu واثق أن ذلك المعبر man سيتمكن wóolu من naa حل sama المشكلة. bopp سيدتي xam أطلب naa ni من حضرتك problème أن bi man تأذني لي في am naa الكلام. solution bi jox ma ndigal ma wax rek tey kooku mooy Nefertiti mooy jabaru buur bi هيا خذوهم. jël leen yóbbu leen aywa jël leen yóbbu aywa bu ñu yóbbu هؤلاء هم كهنة معبد آمون. ñii ñooy labbe yi gën a mag taxaw leen يطلب ñu déglu بإسراء Binarus أن يعرض عليكم أمرا. nee na moom dana andi solution ci mbir mi taxaw leen cey قل بناروس. Binarus yow la ñu déglu waxal maa ngi lay dégg waxal أنا أعرف سبيل الخروج man بحل xam naa yoon wi ñuy génn ci من jafe-jafe yi مشكلتكم. problème bii xam naa nuñ ciy génne أنت تعرف من يتمكن من تفسير yow da رؤيانا. ngaa xam نعم ki mën a firi علمك. gént gi waaw xam naa ko de أمر مخجل. lu yéemee ngi nii اذهبوا وطموا أنفسكم في النيل. dem leen ngeen dugg ci niil ngeen xaru سحرة ngeen rey seen معبد bopp آمون yéen وأعظم المعبرين ngeen كون njibarkat yi أفواههم في ak حلها. firikat yi ah بينما tële nañ بيلاروس ci الساق يعمل firi في إيجاد الحل binaar yi nga لمشكلة xam ni moom المستعصي. Binarus mi nga xam ni fii lay nekk di nandal buur bi Hasanan. moom mu am solution ci yéen amu leen solution Binarus bi waxal yow la ñuy déglu من هو بيلاروس؟ kooku إنه kan la عبد عبراني وهو الآن موجود benn في jaam la السجن. bu قلت boo xam dañ إنه ko tëj ca عبد kaso ba عبراني في السجن. jaam bu ñu tëj ci kaso bi ne ko moo ko mën de جناب waaw waaw الحاكم، kilifa gi عندما كنت أنا وأبوبيس داخل ba ma السجن nekkee maag Abu Piis ca kaso ba لا كل منا مناما.
ku ci nekk da nga am gént وهذا goo الشاب géntu السجين xale فسر xale لي ndaw رؤياي loolu بأني سوف أنجو من moo السجن ñu ko firil ni man dinaa وكذلك فسر génn ci رؤيا kaso bi أبوبيس waaye tamit firil بأنه Apophis سيموت géntam ويعلق ni dana dee ca danañ ko wékk ca kaw وقد تحقق التفسيران بعد 3 te ñaari ni mu firee ñaari gént yi noonu la amee noonu lañ ko gisee waa jooju la allahu akbar بيناروس Binarus هل تعلم ما هي عاقبة من يسخر من baa xam الحاكم؟ nga mujjantalu koo xam ni day كن doyadal مطمئنا buur يا سيدي الحاكم na sa xel dal كن مطمئنا na sa xel dal dinaa la andil ku ko firi seet tët ولكن ما الذي يقوله بوتيفار؟ waa Potifar yow loo wax nag xanaa kooku war nga koo xam yow tamit comme que yaaru mbirum kaso bi yow laay déglu waxal إنه يقول الصدق والحق. kooku daal xale bu góor la buy wax dëgg يخيل إلي أنني أعرف ذلك الشاب. daa mel ni xam naa ko de daa mel ni xam naa ko mbokk yi diggante boobu léegi juróom-ñaari at la ba juróom-ñett ndaxte mel na at ma Yusuf tëddoon na ko ba pare ba muy waaj a jeex mu juum ñu dalal ko juróom-ñaari at. سوف أمهلكم حتى الغد لتأتوني بتأويل danaa leen may ba suba ngir ngeen ñëw firi ma gént رائحتكم تذكرني بما seen تخلفه xet daf may الأبطال من القذارة في fàttaliku محيط النيل la nga xam ni mooy neefar yi doon génn ci ca nag ya أمهلكم حتى loolu la ma الغد seen xet di لتأتوني jox بالجواب naa leen bàyyi ba suba ngeen ñëw andi ma gént firi ma dégg nga li ma waxam lagg leen aywa ah lam leen xas na leen de xas na leen de nee na yéen a ngi may xeeñ neefare yi nga xam ne moo doon génn ca dex ba لا تهدروا الوقت bu leen xaar اذهبوا برفقة bu leen هرمهاب jeex إلى سجن bu leen زويل yàq waxtu wi واستخبروا عن àndal ak تفسير رؤياي àndal ak général bi ngeen dem ca kaso ba andil ma ki nga xam ne moo mën a firi gént gi allahu akbar kon gént gaa ngi noonu mooy tolloog ci aaya 46 surat Yusuf ayyuha siddiq aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijab wa sab'in sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila an-nas la'allahum ya'lamun. اشتريت ولدا بهذا الاسم لبوتيفار. daa mel ni xale boobu ngay wax daal am na ay at yoo xam ni jëndoon naa fi benn xale Potifar laa ko jëndaloon mu ne waaw xale boobu day moo màgg tey moom la. إلى سجن زويرة تحرك. départal dem ci kaso ba ñuy wax Zawira gis nga kon li ñu bëgg mooy ñu fatwa leen ci juróom-ñaari nag yoo xam ni dañoo yooy di yàq di lekk juróom-ñaari nag yu duuf waaye mbokk yi gis ngeen Yusuf ci kaso bi ma nga ca nit ñi rek moom di leen toppatoo ko taxawu من أنت؟ ماذا تريد في هذا yaay kan الليل؟ حسنا loolu ci اسم guddi gi قائد كدم إنه قد جاء neel هرم Kidamin قبل الحاكم Horin أبو Hob الحوت jóge بالرابع. na ci kilifa gi انتظروا قليلا ñëw جناب القائد. moo ko yónni ñu ko xaaral ma wax ko القائد هورين هوب ينتظر الإذن بالدخول، افتحوا الباب. Horin Hob dafay sàkku ndigal pour dugg si mun ko nag ayoo dugg si nga mbokk yi li leen indi nag mooy Yusuf firi leen gént gi ما الذي جاء بالقائد هورين هوب في هذا الوقت من Horin Hob lu la fi indi heure bi إن أوامر الحاكم يجب أن تنفذ ليلا أم نهارا. ndigali kilifa gi dañ ko war a wéyal te mooy buur bi ndigalam moom wéyal rek moo tax kii lañ yónni pour mu ñëw بيناروس ما الذي جنيته ثانيا؟ Binarus loo fi wut loo defaat xanaa dañ lay tëjaat kaso déedéet جئنا déedéet لنقابل يوزرسيف dañoo war a jàkkaarloo Yuusuf gisee ak moom للحاكم حسنا ndax dañoo am ndigal bu jógee ci kilifa gi ñu war a gisee ak moom am lu ñu wax waxtaane ak moom ay mbokk yi gis ngeen Yuusuf moom guddi du nelaw mi ngi ci jaamu yàlla yi rek mbokkam yi rek di leen taxawoo ko toppatoo waaye Yuusuf daa mel ni xaw na koo xàmmee waaye dañuy wax fakk naa la koo gis ngeen gisante ngeen ko xamoo mu ne yow fakk naa la de mooy am na daal fu ma la xaw a xàmmee allahu akbar mbokk yi ah ma ngoog de وعليك تحية. yonent bi yàlla na dund من أنت؟ ah yàlla na yàlla aar yow la kan ماذا تريد؟ yow la yaay kan yow loo bëgg xàmmeewu ko ndeysaan Yusuf xàmmee ko man
man maay Binarus mi bàyyi mi sàgganoon mi nga xam ni bàyyi na la nga xam ni moom nga ko santoon. ما هذا الكلام الذي تقوله؟ wax ji nga wax mooy la maa ngi jégalu baax Youssouf baal ma àq damaa gàttañlu ca la nga ma yóbbante woon ma fàtte ko wax buur ba xaw ma nan laay jàkkaarloo yow sax di la waxtaan ak yow nee na ko yow fii nga am fii du place su kersa waay yooyu da am fi ngay wax ne da nga am kersa amul problème noonu nee na ko fàtte nga fàtte du ay jaaxaan de non yàlla dogal na bi nga ma fàttee tamit juróom-ñaari at it góorgóorlu naa ci jaamu yàlla bu baax a baax. nee na ko waaw lu la fàttali sa Yuusuf nee na ko dinaa leen wax après. kii nga xam ni mooy xaakimu Misra moo ma yónni muy Amin Xawtib Arrabi buur bi daa am gént gum gént bëgg nga firi njabarkat yi yëpp tële nañu lottu nañu mënuñu koo firi xamuñu lu muy firi ñoo labbe yi. waaye bu la gisoon day moom buur bi bu du woon li ma ko gis sax kon du ma la fàttaliku nee na ko léegi waxal lim gént. dafa gént juróom-ñaari gileem juróom-ñaari nag yoo xam ni dañoo woo yooy di lekk juróom-ñaari nag yu duuf waaye tamit juróom-ñaari gub yu wow daal di lekk juróom-ñaari gub yu tooy xepp ci ndigalu yàlla ak ci kattanam lii dinaa la ko firil nee na ko bu ko firil lu dul mu sécuriser la ne dana la mu warul la ni dana la génne ci kaso bi nee na ko yàlla du ma xamal lii ba pare ma koy nëbb ca nit ñu soxla waaw lii li ci nekk rek ku nekk say jëf la la yàlla def soo demee ne ko di ngeen jàkkaarloog juróom-ñaari at yoo xam ni atu naataange la kon na ngeen ca bay lu ngeen bay na ngeen ko denc la ngeen ci lekk leneen la ngeen denc ko ginnaaw loolu am na juróom-ñaari at yoo xam day ñëw nekk juróom-ñaari atu bekkoor la ngeen jotoon a denc na ngeen ko jëfandikoo ci la nga xamee ni mooy juróom-ñaari at yooyu allahu akbar tey waat naa ci yàlla ni lii mooy firi gi d'accord naa xam naa ni njibarkat yi ak labbe yi dara xamuñu ko dañoo tële wóor na ma ni Amin Xawtib dana kontaan ci jëf yi man kontaan naa ci de wóor na ma dinaa dellusiwaat nu mu gën a gaaw incha allah bu ñu fàtte nag boo demee de ni ko du ma ko def maa leen ko dig danaa dellusiwaat bul fàtte sa mbokk yi nga fi nekkaloon nag de bu ñu fàtte de allahu akbar mbokk yi ñoom ñëpp mag nañ léegi ndimbalul yàlla léegi rek ma ñëwaat yéen incha allah allahu akbar mbokk yi gis nga firi na gént gi waaye gars yi gis ngeen ñi ngi seen débat bi gisuñu dara ñoom fi ñuy wëre du foofu ñoom dañoo amee lu ñuy wax zulmaniya ak lëndëm la ñu am te mbir mi moom nuraaniya la leer la rek leer gu jóge suñu borom xam-xam bu yàlla de xamle la du ak lëndëm du ak njibar yàlla nañ ci yàlla mosal gis ngeen seen cuuraay yi te yëpp ci alaamaat yi la yi ñuy jëfandikoo ndeysaan waaye église ba day ñoom ba tey ñi ngi bëgg gars yi parce que mënatuñoo dem dellu ñoom tamit mënatuñoo dellu kilifa gu toll nii jiite dëkk bi di borom xam-xam ñu ne borom xam-xam ci amoo xam-xam ci lii gis ngeen ko mi ngi Amin Xawtib lala alixmaahu sëriñ bi gën a mag ci dëkk waaye tële na ci xam lii moom xamu ko ñeneen ñoo koy defaral moo taxit buur bi may leen jàmm def nañ débat bi mu ji de waxal waaw xeer yi ak yax yi lottu na ci firi gént gi wallahi yow yaa lottu wala xeeree lot li wax ji am daal mooy li wax am mooy li waa ji wax ñun nag ñuy firi këru gént ñun nangu nañu ñoo tële mënuñu li ñu fekk ci jamono yëpp ci jaar-jaar yi fi jaaroon ci Misra nee na ko niñ daan firee nag daal mooy lu jëm ci wàllu ay kii nee na man xam naa xale boobu xam naa ko man xam naa ni mën naa firi gént gi moom gis ngeen xanaa déggu leen ni mu firee woon géntu Binarus ak Apopis nee na ko man
ñu bëri danañ firi ay gént. يوزرسيف فما المشكلة في ذلك؟ waaw mais bu dee Yuzarsif moo ko man kay amul problème léegi nañ dem wax mu ñëw firi ko ñun ñu wane ne mënuñu yaa dof xanaa gisoo problème bi ñu nar a jural kon ah gisoo ni mu weddee woon xërëm yeeg yooyu ak yàlla yi ba pare nga naan da nga koy kii waaw problème dina am nag waaw mënut a ñàkk waaw problème am comme que moom dafa woote woon ci leneen lu wuuteeg lu ñu woote ah buñ ko waxee rek moom boo métti ñun kon danañ suufe xale bi moo tudd Yuzarsif moom day woote ci tawhid wéetal yàlla bu fekkee ni woo nañ ko mu firi gént gi rek kon yàlla yi moom dañ leen not ca danañ suufe nit ñi dootuñu leen considéré ah mbokk yi Binarus dem na ba ñëw ànd ak Horin Hop général bi léegi lan la jëlee ci Yuzarsif gis nga ni ko buur bi di xaare li mu sol lu rafet li ndeysaan Binarus qul li atayta bi ta'bir ar-ru'ya am la ndax andi nga firi bi innahu mufassirun 'azim waaw andi naa ko de waaw waaye firi gu yéeme la nag firi na ko firi gu yéeme hasanan madha qaal lan la wax qaala Yuzarsif nee na juróom-ñaari nag yu duuf yooyu ak juróom-ñaari yi nga xam ne mooy gub yi day wane ni juróom-ñaari at yoo xam ne danañ ko dëgmal bépp naataange xéewal daal di ci am waaye juróom-ñaari nag yu yooyu ak juróom-ñaari gub yu wow yi mooy firi juróom-ñaari at yoo xam ni ginnaaw ba lay am muy juróom-ñaari atu naat bekkoor mu ni lii lay firi loolu muy firi lii moo gént gii daal moo méngoog la ma firi gii moo méngoog la ma géntoon lii mooy firi gi. أنا أؤمن بأي شيء يقوله هذا العبد العبراني. nee na ko man lu waa ji wax mos naa koo gëm naa ko bu baax xam naa ko da ngaa xam xale bi xanaa. xam naa ko bu baax. أعرف أمورا كثيرة بشأن هذا الشاب. xam naa yu bëree bëri ci xale boobu. cey ah. firi na ko de. Binarus ألم يأتي هذا السجين على ذكر الحل والحقوق دون المجاعة؟ est-ce que andiwul ci ay solution maanaam léegi nag problème yi lan moo koy lijjanti mu ne ah kay nee na da ngeen di sukkandiku ci juróom-ñaari at yu njëkk yi ca mbay mooma ngeen denc ko bu leen lekk lépp ngeen am lu ngeen ci denc pour at yeneen juróom-ñaari yi ñëw ngeen mën a dundee la ci def solution baa ngoog nee na ko lii nag mooy solution bi lii moo ànd ak xel waaye nag waaye mboq ak dugub bu ñu ko dencee mën naa yàqu léegi nag li ñuy denc kon il faut ñu am solution beneen solution mu ne ah léegi kay li nga def mooy wooy xale ba ko firi rek pour mu wax solution bi damaa bëgg a jàkkaarloog xale boobu pour mu ñëw ma gisee ak moom andi leen ko fii ma jàkkaarloog moom waxtaan ak moom ndaxte li ngeen ma wax yëpp gëm naa ko gis naa ko moom mi jàpp naa ne mooy la ma géntoon waaye nag solution laa bëgg maanaam li nga xam ne mooy lijjanti nag loolu léegi nag Alef kii nee na leen na ngeen nëbb nag li nga xam ne mooy firi mi ndax gaa yële bañ cee sukkandiku ñoom njabarkat yi. wér na ma ni firikat bu mel nii daal firi gii bu ko firee moom dana dal ci kaw dana nekk ay yar yoo xam ne dana dal ci kaw waa Église ñii danañ lott de. ah buñ ko firee day xam naa ni seenug tële dana feeñ seenug matat dana met nee na man daal mënatuma xaar Alexmaahu jàkkaarloog moom loolu rek laa yàkkamti dama yàkkamti